Lavender dafa treat acne ak eczema. Lavender dafa bax ci skin discoloration te dafa treat dark patches. Dafa kill bacteria ba pare mu unclog pores. So lavender combined with African black soup does magic on the skin. African black soup lavender sawajal duy taxaw ci bitik bi. Last production buñ defone huge production bi lay wax ni da lavender sawajal bi lañ mujjé défar ñu mujjé ko yoni té mom mo ndika jeex fum tollu ni demba rek lañ ma wax né lavender sawajal bi jeexna tak ci bitik bi té ni ñangi call diko la trek so we quickly have to provide them African black soup lavender sawajal product bi not only la mo deep clean sa skin shine loko smooth loko jox ko texture bu rafet way lavender si popam dafa improve nalaw dafa wañi headaches. Lavender daf la dimbali sa yaram bi gëna relax nga gëna noppaleku nga gëna feex. Lavender dafa neex ci yaram dafa bax ci yaram dafa bari benefit ci yaram product bo xamne daf la setal shine lola soften la ba pare mu wañi la stress lu dafa neex de torop kay. Lavender xam ngeen ni ñi dañ ko day naan comme tea. Tea bi dafa calm nerves nga am a very good sleep. So when we say native organic hub, we are not only bringing you products, but we are bringing you healthy products. Li lañ mean dañ la na indil products yo xamantene dañu jef bu nice ci yaram setal ko deep cleans ko smoothing ko soften ko shine lo ba pare health wise dafa bax pour sa yaram bi. Imagine rek nga sangu beset nga am relax bu bax fe sa jarulo ci massage sax lo rek dafa neex. Kon lavender sawajal bi mu ngi ni topato nañ ko bem bax as usual ñun lu bax rek lu rafet rek lu rek la rek lañu def lu tegg ci temps lolu native organic hub di def. Call len 3200322 or 740-4210 ngeen am ci products yu bax yi products yu healthy products yu amut side effects products yo xamant danger sen jik. Lavender oil dañ ko use ci spa yi pour massage. Lavender fragrance dafa neex ci neeg fum toll ni lavender bota ci bopam sax dafa manki gan like ni ñang ko ut comme la ni ñangi duggal seeni order te lavender bota bi amagul. Kon dawle native organic hop ngeen pick sen products yu bax te xelti ñu glow simply with nature.